أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki julli ci tedd yi mbokki taalibe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu baax leen di jaar leen di ndokkee si weer wu tedd bi ñu fas yéene fàttaliwaat leen naafila guddi weeru koor gi tey di guddi fukkeel ak benn ku ci julli ñeenti rakan bu ci nekk fatiha benn yoon ak ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon aqul yaa ayyuhal kaafiruuna aqul huwa allahu ahad lu ci nekk juróom-ñaari yoon bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azimi juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama juróom-ñaar fukki yoon des na ko jéggal bàkkaar yu njëkk ak yu mujj te laaya bu ci nekk des na ko ca bindal tiyaabay jaamu yàlla am at dana mel ni itam ku goreel juney jaam saraxe juney diinaar reggal juney ñu xiif waddu juney ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dina ko jéggalul yàlla moo xam lu wow la wala lu tooy te des na ko musal ci balaa ak fitna akub xiif ak ragg ak sadum jinne te des na ko musal ci mettitu dee te dina tàbbi aljana te deesu ko xisaab wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu